naa la nuyu bi ak ziyaara. jaajëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw Babacar yóbbal bi dafa jëm ci ñi nga xam ne suñu boroom dafa def ñu bëgg suñu demee ci mbooloo ñu jox leen gëdd jox leen daraja bu ñu fa demee ñu jox leen seen cër ñooñu am na benn aayal Qur'an boo xamante ni mi ngi ci suuratul ahzaab yi suuratul ahzaab mooy surat 33 su ñu demee ci aaya 69 bi aaya bi mi ngi commencé yaa ayyuha alladina amanu laa takunu kalladina aadaw Muusa bi nag ñi nga xam ne bëgg nañu bind ñoo koy def bind aaya bi fukki yoon ak ñeent yoon bu ñu egg ñu baamtu wa kaana inda allahi wajihan bi baatu wajihan bi moom la ñuy baamtu ñetti yoon ci bind buñ ko bind suñu paree denc ko bu ñuy génn di dem ci mbooloo ñu koy raay ci seen kanam dina leen jox xëyba jox leen gëdd ci mbooloo ba nga xam ne fa la ñu jëm kon nag mu ngi noonu maa ngi fàttali ni aaya yi may joxe yëpp dama koy joxe bii riwaayati Hafs oustaz Mor Thiam